fo kolea yan bisne so be kolea ren ka te en pada ya mo ye suba yu no len kana no nin nata nga san hana si ni nga si ay ta do man ni do man ni yan ni be futala ila ko do ma firo e bala ibu ko ko do bon ni no sa ko poro fito aso nga fa ibu kala fira bon ni no sa ko poro fito asamo ko te ke na amuru na kanna ni anu ni ata fu yala ni yan ni fani ko abi ka wulel samo ibo la ni la le na mu ye ta do fanan san ko te ke na fanan rabara o fala watu do ay ta watu do ay bare bulo ko de tele profito soto dinni ngol be mbulo ko me ya kale mare me kala nyam sa ko en kala en kala fa ni na ta o siti ni mesen e ko ko lulu 20 ni o san jani te bo so ngo bon ni la fota be profito soto ay bare bulo ko ni ma jambo lige belare so man na folo ata ta de tilo kan ni ta balanta man son san na ko de sai menyu lu fudi la len yela ni sama ko tay kan ana amuru ne kanna. Na do mi da am na kam de fana mo business tiolti sere ko na marché ko no jando am isaf mo le sama ko no la business o ka kanya di na sama ko no alhamdulillah rabbil alamin ka batal bari jongata tambi la har jola ne wul tam mo har jodon ko so do bari bata o fana bije baka ka batal jo kam batan di jam baka jo kam batan di baka bari kan har jo fana tombono am jiboro ko la mum bata kuda ka mon take ata sama nyon ko ah jiboro ko la jang ni sama kana kom ka riaje na me kam buso la ta kana baga so ta pour ka ko va so ni mum ala sama bina kan ni mam ma ko rasuru tumoro kat kay saro ko dol so ta va wala tumoro ni mam ma ko rafon so ran katara janne ni da jang dol ba sikala ne dol ba muka fam na na kala mo demi dem marché ko no jaw wa fi rolal tele kan do ko nan sama ko te amira ala business wa rajuma la ka julia ka keno nyama ah tele kan do ko no ka alhamdulillah rabbil alamin kom ga ni sama ko te hanen lafta ka findi findo ko ko la bakel because is a findo no time o do la jene ko may ka tara tinyar balaka ke ko tele kan do ko no ta ni sama ko no man kiriya tele kan do alhamdulillah rabbil alamin. Comme une telle jambanyama, al halo Kenya banyama. Sama kono nka manage la drone because of comme une dio katara kela le ma manage la ba fiol mur la nyam because tel ba bandal. Aman ka komba biti ko lo kono. Yeah. So ko dem ka dem ki soto. Yeah, of course katu watu do lim sama kana mo ne lo kono. Ita mo katara illa nga me ka jël drone jiena waral. So nita man stand by la basol ni la fiol la drone. Iba jël ko direct ila fiol be senan na ni senan tay o mu ye lo si sol. Yeah. So tamara masakunda wala KMC ngada mena kala kaje ko kal tanka nyen ko betula sama ko. KMC wala nan tantal ma ko la kadula allocate mu yalon kon so sobol soto je mu yalon ko be standard la nan business o keno je because of business business man o me omra ndi yaja allocation o akatara wala no allocation la mu number 1 te nina allocation kendo so daw ranni mbala fla wala dan na tarani mbata ko. Last time ji baake to janna e man to e mo la boga sur sama mo li video le kele video nga me sa ko leta social media le bar han sai ndama ko je je me ya lon ko ye mo li ya konsan jamma fo ngal sid la bar to nya to nya jang ka bata janne kende because je me be ka bonante na be kanani janne janne je la sur pour katate so ni sama na ta jang je pano je kan to la nyim pano nyim biri ni ra nga be ka tal jikri nyim perangol le ko to jia kan na panol wulindile e basikale sembole e baselen le sando pri e be la fon tan kala nyame jia kan asato kan dem la baga sulta han jia ha samba fane tele be losna jia kan modo la baga so samba jane kom ni jia he terento na ndija nde kom e jio ni nga jabi na kata bayla kan na fon ka do moni do moni pour ka salen ni san bar kom e mo be bu ko mo la baga sul siara nyotile ya je bu ko nya moto kino ka fo yela baga sol sika ye do moni do moni selen ya nin jebe tere ji ka ka dol teren dile ado na ye teren da kela baga sol ti nyala kanda ka sambal je se mbo ka jan jiri ndoro jan ka fa hani ji do moni ne ka do jan ka fa so mbe wala ko na woja mbe siri wala ko na jawo nya
hana metti rek metti mom foko natta rek wessunako mom sonna nañ am dañuy dem ba duñ amati sa luñ jaay jaay mi jarut lo jaay nga lek li nga yobu ci kër do xey sa do am lo joxe lañ ci dekk bi mom dañuy ñaan yalla rek way metti mom ba fu metti yam metti na torop ci jigen ñi nak la gëna metti lool la fokk daño xey ñew marché stock so bo ngon jot legole nga jaay 200 wala 150 nga jël 50 ba passé dem bala nga am moto sa problème ngay xusi ndox mi dekk bi mom fo wiré yoni dara baxut yoon mom amul gambia xaliss amul gambia xawma lu am gambia waye mom sonna nañ dal ñi ñoo amé suñ jobot ñi dañuy fay luwas amé suñ jobot wa wa sante yalla bu bari parce que so amé 100 dollars sa nga yobu sa kër santal yalla bu bari amna ñu nga xamné amuñ ko government de mang koy wax mu jappalé ñu ci suñ dëkk bi parce que tay ji su taw bi du taw duñ mëna nelaw satcha yi time bobu lañuy daaji neegi té légui satcha yi fess nañ fi ñun dal ñu ngi wax government bi dal na bayyi xel ci dëkk bi ñun ñu ngi ni ñu ngi jaay fi sa way may lolu da nga tok full day do mëna jaay xam nga izu nak suñ toge ñu ne youtube wuñ liggéey ñu ko réyandé dé ñu ngi over job sa bay lu nekk di job dal may lolu lo wacce nga spend ko légui lolu do mëna am wa len tra ñu xol nak la la no mëna défal yé su gay bu gay yut ñu tok mom na gay xol gay change système bi ñun dam ñu change suñ système sama ko no business wa ko leyat be ko leyar net nto moko ton ken sem mu abe ko leyar mo be bulo kon bari se ala tan do alhamdulillah rabbil alamin tan to be man soy ning ale so jati ken dale katay kanana o mu ala tan to balet soto abe har yele bulo kon ani man sola sorot bari sama ko na nyin sama ko na kai business be ko leyar mo be le bulo kon because nyin business o ikela na fulo be dunga konole nyele fengota ya be dunga kon ne aya tara ye che meluldu nda ko ko men for example o kon ne che melulta ya dunda kon o che melulo ning atara o boyta 300 la o boyta wi che mesabola so o bisto sabita ko mala fabita nyaton wo ka banko samba ko mala fabaka banko samba nyaton so wala wala mun na jahal ko wodi abe business abe ko leare mo be bulo kon le ah mo mondi yalon ko abe business o kon abe ko leare debul nyaama ko leare do bul wala nyaam e ka fengol te ye denjan abe kolear ne ko muné kilimu ñed ci ci do jaale fengol dem bi so manda fa tuloy boy ni wa besel han pa so ko abuka soto no e tamer mi lan mon ko la ka mon ko la ñu sababoti ah ñi ngo de a sababo ngamira ban ko la kolea le wosam ban ko la kolea wala yi sab kantu e mam di ndol fo ban tol nga kunu jele nga biji meta business o konal bi ni jawara jamano be business o konal alhamdulillah mashallah yo yakunu nje biji oto ni wo mari koy biya be kolear na be kolear na